jéggalu kàddu yi ñu yëkkati ci suñu teewaayu mag suñu kilifa di Serigne Abdoul Aziz Ahmed di sunu baay waaye man tam may baayam bu nu àndee ci jataay maak moom dama ko naan baay ñëw nga mu ne ma baay ñëw nga waaw di sunu mag di sunu kilifa tabaarakallahu ñëw taaral jataay bi ndax fii mu toog moom moo fi war a toog ndax turandoom wéy juram Serigne Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu moo fi daan toog kon bu ñëwee toog place bi mu daan toog tabaarakallaahu mat na place bi fees na ko del yàlla na ko yàgg taxawe ñu jël nuyoo bi jox ko Serigne Abdoul Aziz mu tegal nu ko ci loxo wéy juram suñu kilifa suñu baay suñu maam suñu najaay Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yal na yàlla guddal fanam xalif général des Tijanes te yàlla dolli ko wér yàlla may ko mu mottali yéene yi mu naal ci xadara baayam di xadara maamam tabaarakallaahu te mu mottali ko ak sago ñu nuyu bu baax Serigne Abdoul Aziz waaye jaar ci nuyoo boobu nuyu rakkam yi nga xam ni moom la